justice pour Aziz Dabala. ay dama gis nga ne justice pour Aziz Dabala lan la. mu mel ni libération dafa yeewaat naqar xol yi ci yéen. waaw yéen a nuyu xool yi wax dëgg yàlla Fadel tey moom dañoo jóg pour justice pour Aziz Dabala. ñu gis sa état bi mu toll wérul war a suivre beneen opération nan lay dundee boobaak léegi lii nga xam ne tey dalaat na ci kawam. metti Fadel metti wax dëgg yàlla parce que am na lu ñu betti daal ndax au commencement ba tey ji yaa ngi dégg chaque jour dañ naan nañu bàyyi yoon def liggéeyam boobu ba tey ji nag comme ni ma ko waxee ñoo ngi bàyyi yoon def liggéeyam mais nag wax dëgg yàlla lii moom moo tax ñu jug tey moom. dafa mel ne tey ji am ngeen mbetteel parce que seen avocat sax yëgul tinul. waaw am nañu mbetteel ndax suñu avocat yëgul tinul man sama avocat man maa ko wax ne ko Nabou génn na. yëgu ko woon mu ne noonu loolu mënut a nekk ci lendemain bi ci boppam avocat bi ma woo ko ma wax dëgg la c'est confirmé parce que moom wax dëgg yàlla yëgu ko affaire gi jaaxal nañ trop. yow mi doon jokkoo ak sa avocat yan kaddu la mujjee teg sa loxo ci dossier bi parce que dossier bi du ci bari comprendre ko moom. avocat bi jotul benn dossier. d'accord yow di sœur di Aziz Dabala bi nga mujjee gisante ak Nabou Leye yan kaddu ngeen weccoo yaa ak Nabou Leye ci kër gi. Nabou Leye bu mujjee ci kër gi bu muy dem daf ma woo ci mbedd ma taxaw maa ngi moom ñu taxaw munuma lépp feeñ na su ma egg incha allah dinaa la woo maa ngi moom ñu lañ mujjee wax. ça veut dire lépp feeñ na bu ma eggee dinaa la woo est-ce que woo na la. léegi bi mu ñëwee def na lépp feeñ na su ma demee dinaa la woo est-ce que woo na la. non bu ñu demee woo ma wax dëgg yàlla te moom tamit damaa jàppoon boobu moo tax man rappelé wu ma ko tamit. Aïda moment yi lan ngay yëg la laaj ba laajaat la ko parce que dafa mel ne li doon nelaw ci yow te nelawoon dafa yeewuwaat bi ngeen déggee libération bi. lu ñuy yëg daal wax dëgg yàlla mettit la ñuy yëg ak mbetteel tamit ndax lii ñu xaaruñu ko woon bu nekkee dëgg rek la yàlla bëgg xaaruñu woon lii parce que dañoo jëloon lépp teg ko nag ci justice mais ngir yàlla nañu génn ñu leeralal ñu waxuma ba tey Nabou Leye moo def de waxuma tamit deful mais yoon moo ko takkal yoon moo ko bàyyiwaat dañu bëgg ñu xam lan la lu tax ñu jàppoon ko ak lu tax ñu bàyyi woon ko ak ñee fa des lan la dañu bëgg xam lan la. waaw jàpp juróom-ñaari personne bàyyi benn xaw na doy waar ah. doy na waar. yàlla baax na. jërëjëf ñi nekk ci TikTok bi di ko kookali nag. mooy kay wax na ko nii. waaw pare. jël nañ peese jël nañ la. léegi roccil nag bi nga jëlee image rek.